asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu ngi koy defal en wolof. Vidéo time nag ci lan la ñuy ñëw dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy communauté waxuma nag onglet communauté nga xam ne comme ni nga ko xamee def nañ ci vidéo bii dañuy ñëw ci communauté kese. Communauté mooy lan mooy maanaam ñi nga xam dañoo abonné sa chaîne ak ñiy commentaire maanaam nan nga bëgg ñuy utiliser commentaire yooyu lan nga bëgg muy ci def lan nga bëggul muy ci dem parce que commentaire xam nga mën nga ko tëj dinañ ci ñëw léegi wan la mais xam nga loolu du option bi gën option bu gën mooy nga bàyyi nit ñi di commentaire mais mun nga def ay filtre nag pour li nga bëggul mu am say commentaire muy bañ am exemple alors loolu mooy vidéo tay bi li gën a tax nag ñu def ko parce que boo xoolee ci paramétrage doon wane ci YouTube Studio A à Z maanaam onglet boobu jaaroon nañ ci expliquer fu nekk lu muy nekk mais dafa am YouTube lu mu ci yokk loo xam ne phase test la nekk loolu moo tax ñu def vidéo tey voilà yeneen option filtre ak yoo xam ne ay avertissement la ak yu demee noonu voilà. léegi dañuy ñëw fii paramètre ñu cliquer ko bu ñu ko cliquer mu ñëwal ñu paramètre interne yi ñu ñëw fii communauté fii ngay ñëw communauté boo cliquer communauté léegi mu indil ñu si paramétrage communauté yi ñu jaar ci rek jaar bu gaaw yi nga xam ne waxoon nañ ko ci vidéo boobu. fii mooy modérateur mooy su fekkee yow say commentaire amoo temps di ko surveiller nga am keneen koo xam ne moom mën na la koy surveiller nga ajouté fii lien chaîne am moom bu ko defee day nekk modérateur ci sa ay commentaire vidéo loolu lu muy tekki mooy tekki ni yow say vidéo xam nga boo ci ajouté wul kenn ko modérateur yow kese yaa mën a supprimer commentaire keneen mënul supprimer commentaire boo ajouté modérateur bi daf lay mën a supprimer ay commentaire waaw loolu mooy li si nekk di la mën a tam tontul ay commentaire di mën a supprimer ay commentaire bi si topp mu defal ñu utilisateur approuvé mooy koo xam ne boo ajouté lien chaîne am fii day nekk koo xamante ni moom lu ko neex mu commentaire maanaam loolu yaa ngi koy def nag si kaw bu dee da ngaa filtré say commentaire bu dee da nga am utilisateur yow masqué wala nga filtré nga bloqué léegi mun nga am kenn koo xam nag moom da nga ko autorisé par exemple bu doon da nga bloqué say commentaire kenn du ci commentaire nga am koo ajouté fii moom kese mooy mën a commentaire say vidéo su dee da nga am filtre yooyu def ku bind nangam ku bind saaga ku bind et cetera bay mot clé yu bëri yoo xam ni da nga ko def wala ku publier lien bu mu jàll soo ajouté fii utilisateur approuvé moom lu mu dugal day jàll parce que yaa def da nga yaa ko autorisé moom lu mu commentaire YouTube na ko bàyyi mu jàll. fii mu defal ñu utilisateur masqué mooy ñoo xamante ne par exemple tey dañuy ñëw ci sa daal ay vidéo di ci wax teggul chaque jour nga leen avertir du ñuy bañ a bàyyi nga ñëw dugal fii seen lien chaîne ñoom dootuñu mën a commentaire ci sa ay vidéo waaw sa commentaire day tëju si ñoom. bu ñu utilisé wul beneen chaîne dootuñu mën a commentaire léegi bii si topp muy moo bloqué fii mooy mot clé yoo xamante ni yaakaar nga nit ñi dañ koy utiliser te bëggoo ko par exemple bu dee bëggoo ko ajouté ci sa commentaire lien xam loolu am na option muy fii ci suuf boo defee bloqué lien moom lien du mën am mais lii mooy koo xam daa jël lien bi rek copier ko coller ko ci commentaire mais fii nag mun nga def ay option yu bokkul xam boo defee par exemple tey am na ñoom bu ñu bëggee bind benn site dañuy bind site bi bu ñëwee ba ci point com bi ñu def espace soog a def point com ça fait que dootul nekkati lien parce que taxalawul mais kii ko lire dina xam ni loolu lañ ko copier bu ko copier dem bind ko day dem ci site bi léegi nag yooyu mën nga ko éviter par exemple mën nga bind fii ne bugguma ku tàppe point com par exemple tey ku def point com bu mu jàll comprendre nga voilà après nga def virgule voilà di nga enregistré wu na ku par exemple def damay xam nga loolu saaga fii day commencer loolu nga def par exemple ku def damay nga def bu mu jàll voilà parce que ku def loolu mën na am day saaga voilà ku def ku def par exemple commencé ne sa nga ne bu mu jàll peut-être day saaga parce que day sa nangam gars yi dañ koy def di saaga ay exemple la quoi voilà wala koo xam ne da nga def par exemple arobase waaw ku def arobase mu nga def bu mu jàll parce que nit ku defee am na yoo xam ne bu ñu bëggee dugal seen email des fois ñu dugal seen email bëgg ko leen contacter dañuy def par exemple bu doon seen email dafa nekk papemorlo@gmail.com dañuy def papemorlo comprendre def espace def arobase def espace def gmail.com ce qui fait que système bi du ko détecté comme ab email parce que kolewul waaye ñu ko lire dinañ xam ne adresse email la suñ ko bëggee copier espace la ñuy dindi yooyu yëpp mën nga koo éviter fii voilà mën nga def tamit ku def gmail par exemple def gmail bu mu jàll comprendre ku def hotmail bu mu jàll voilà ku def yahoo bu mu jàll exemple voilà comme yu demee nii léegi li si des nag xam bëgguñu ko bind fii comme ay saagal li si des nag mun nga jël tam saaga yi nga xam ne gars yi nga xool commentaire yi nit ñi saaga ñiy saaga ni ñu koy bindee nga jël saaga yooyu nga koy jël mot par mot di ko def fii di ko enregistré ce qui fait que ku bindati bëgg a saaga su bindee terme boobu rek commentaire am YouTube du ko def mu public da koy bloqué yow kese mi moom seen yaa ko mën a gis pour après ñëw su leen ko approuvé bu leen ko supprimer comprendre fii loolu lay jëriñ voilà léegi bu ñu ñëwee bii si topp onglet bi si topp muy paramètre par défaut fii YouTube am na tuuti lu mu fi yokk mu nekk test muy lan
fii boo xoolee YouTube daf la defal si kaw autoriser tous les commentaires maam nga cliquer fi mooy ku munti commentaire ak lu mu commentaire na jàll voilà filtré wu comprendre nga ba mu des lien parce que bu ñëwee fi filtre fii ci suuf yaa def fii lien voilà lien kese moo ci bokkul mais lu mu munti bind na jàll parce que yaa def autoriser tous les commentaires bii nag mooy option bi gën man bii laay def toujours vérifier les commentaires potentiellement inappropriés avant leur publication boobu YouTube mooy su détecté ku bind lu jaarul YouTube moo koy bloqué waaw mais nag gars yi comme olof la ñuy bind fi bu ñuy commentaire des fois YouTube loolu système bi du ko mën a xam moo tax su ba day bàyyi mu jàll comprendre nga léegi bii ci suuf nag augmenter la sévérité mooy YouTube gën a pousse loolu gën a xool mooyu gën a xóot di ko utiliser comme YouTube léegi vidéo olof yi bëri na YouTube affaire baa ngi évoluer dina dem ba yëpp dina ko mën di xàmmee mais avec le temps léegi mën nañu activer bi phase test la mën nañ ko activer voilà fi mu defal ñu vérifier tous les commentaires avant leur publication bii ñi nga xam ne peut-être dañuy dugal ñoo xam ne ay oustaz lañ wala ay sëriñ yu demee noonu mën nañuy activer bii soo ko activer maanaam kenn du commentaire bi jàll ku commentaire bi day nekk maanaam privé yow mi moom chaîne bi nga ñëw xool ko su dee commentaire bu baax la nga activer mu daal di soog a feeñ ci suuf vidéo bi su dee commentaire kuy saaga la nga supprimer comprendre nga xam ni doo dugal sa ay vidéo ay sëriñ yuy waxtaan wala waaraatekat buy waxtaan wala daal ab kilifa buy waxtaan nit ñëw ci commentaire di ko mën a daggal saaga nday ñëpp di lii saaga nday bi du mën a nekk waaw parce que saaga ba yow kase yaa koy mën gis yow borom chaîne bi te boo ko gisee da nga koy supprimer ñi nga xam nag dañoo commentaire saaga wuñ wax seen xalaat même bu ñu àndul ak parce que fii commentaire yi nit ñi loolu lañ dul xam commentaire pour rek wax sa xalaat ci vidéo bi la nit ki def na vidéo li mu wax yow àndoo si nga ne ko li nga wax du noonu nii la ñëw wax ko affaire bi su dee dafa juum nga ne ko da nga juum fii lii affaire bi nii lay demee su dee li mu wax effectivement amul nga ne ko loolu amul lu tax parce que nangam ak nangam ak nangam nga xam ni commentaire discussion lay nekk boo xam ni dafay enrichir vidéo bi su ko defee ku seetaan vidéo bi day ñemee wàcc ci commentaire wàcc day gis ni discussion bi am ci vidéo yi daf lay yokk xam-xam mais malheureusement fii ak phénomène internet bi ak irresponsable yi bari nekk ci internet yor ay téléphone nekk am connexion bu doy nekk ay irresponsable defe nañ ni commentaire pour dagg ay saaga ndey la nit ki wax na la lu la choqué wala mu blessé la wala arrangé wu la rek nga commentaire dagg saaga fu gën a ñaawe voilà te saaga nag comme ni ma ko waxee toujours ki ko saaga moo ko moom parce que mooy usine bi produire saaga bi si xelam la ko xalaat génne ko ci gémmiñam kon ñaaw na ci dégg ci nopp waa ne ki ko defar moo ko moom butéel bu nekk la mu def lay xeeñ waaw butéel bu nekk la mu def lay xeeñ léegi nag bu ñu wàccee fii ci suuf bu la neexee itam nga désactiver am na ñoo xam dañuy désactiver bu ñu dugalee vidéo duñ bëgg dañuy xam ne vidéo bi day bëri polémique saaga ñu obligé désactiver ko comprendre désactiver da nga gis léegi-léeg ko def dugal vidéo désactiver commentaire yi te commentaire lu baax ci vidéo mais demee nag du am pexe il faut mu désactiver ndax saaga nday yu bëri comprendre nga voilà su ko defee mu cliquer fii désactiver léegi fii moom soumettre à examen les messages potentiellement inappropriés avant leur publication mun nga ko bàyyi fi YouTube yi mu détecté ni normalul mooy comme fii boo coché fii YouTube xam mooy vérifier yi mu détecté ni normalul la lay signaler après yow nga vérifier ba xam jaar na su jaadoo nga bàyyi su jaarul nga active nga bàyyi mu dem dañ leen woon après commentaire yooyu boo ko bëggee di xool fi mu la koy defal yu normal dañ la ko woon balaa vidéo bay jeex léegi bu ñu nee troisième onglet bi avant ñu enregistrer ñu cliquer fii consigne de la chaîne suñ cliquer consigne de la chaîne fii léegi YouTube lu bees la fi indi lii nag moo taxoon moo gën tax ma def vidéo tey bi voilà parce que lii lu bees la phase test la nekk muy bêta boo gisee bêta wala test rek mooy YouTube lu bees lu mu yokk ci YouTube la di xool ndax dina efficace bu efficace mu gën ko améliorer bàyyi ko si su efficaceul après dañ dem yaa ngi dindi ko mais li sa pour ak phase test bi dañ koy xool nit ñi niñ koy utiliser selon ñu xool lan lañ ci war a yokk ak lan lañ ci war a wàññi lii nag phase test la mais lu am solo la muy lan muy YouTube léegi daf la defal nga def benn message bienvenue maanaam képp kuy commentaire ci sa vidéo pour premier commentaire rek su tapé pour cliquer rek YouTube da koy afficher message benn message boobu yow yaa koy bind fii nag fii ngay bind par exemple ñun mën nañ fi bind par exemple bul fàtte ni xaaral ñu bind lan lañ fi bind sax pour message bi pour kuy commentaire rek nga bàyyi xel mën ngaa wax lépp lu nekk sa xalaat mais bul saaga voilà kon xaar ma bind fi bind bu gàtt rek boo xam dina résumé nit ki bu ko liiree dina xam li ma bëgg mu wax ko dama fi bind waxal sa xalaat te bul saaga s'il te plaît voilà waxal sa xalaat te bul saaga def SVP nga def point voilà nii baax na waxal sa xalaat te bul saaga yaay xool nag li nga bëgg li message daal bi nga bëgg wax ki nga xam ne mi ngi waaj a commentaire message bi nga ko bëgg a lancer avant muy commentaire nga bind ko fii doo passer 85 caractères sinon dafay du nangoo jàll voilà soo bindee message ba pare nga wàcc ci suuf fii lan la ñu wax dañu ñu def ay consignes yi nga xam ne moom la ñu bëgg a jox ñiy commentaire avant ñuy commentaire waaw ñu bëgg leen daal xaw a gindi tuuti pour ñu bàyyi xel parce que da ciy baax tam lii détail la mais jarul xeeb
parce que am na ñoo xam ne peut-être boo leen defee li bu ñu ko liiree rek même bu ñu naroon saaga dinañ mujj wax seen argument bàyyi saaga yi te commentaire yi fii Sénégal saaga yi dañ ko war a bàyyi di wax ay argument voilà mais malheureusement ñu ci bëri amuñu xalaatu joxe idée waaw dañuy préférer saaga parce que amuñu benn seen xel yi ay ndox la xëy dañoo waye di quoi amuñu benn xalaatu joxe idée bu clair mais dañuy préférer di dagg ay saaga ndey te saaga ndey moom lu ñaawa wax la lu ñaawa dégg la. léegi ñu ñëw fii ci consignes yi léegi bu la neexee nga remplir fii man nag personnellement du ma remplir parce que yi ma YouTube defal par défaut dama ci gis yoo xam ni neex na ma waaw ñett la lay may nga def ko ñett yooyu defal nañu fii loo xam ne mën nañu xool ñett yi ñu fi gën a neex defal nañu fi bu njëkk bi politesse et respect mën nañ ko jël politesse ak respect maanaam nga am yar ba pare respecté ñi nga xam ni ñoom ngay ñooy lii say commentaire fii mu defal ñu hors sujet maanaam bul waxal loo xam daa ànd ak vidéo bi waxal ci vidéo bi bañ a wax ci leneen voilà pas de promo fi tam nga bañ a utiliser lien bi def sa promotion da ngay ku ñëw ci benn vidéo commentaire def lien seenam naan gars yi s'il vous plaît dimbal leen ma abonné sama chaîne comprendre loolu soxloo ko da nga war a ñëw ci vidéo bi rek stratégie bi efficace ñu def ko benn parenthèse stratégie bi gën a efficace pour nga utiliser ay commentaire yu jàmbur pour am ay abonné mooy nga ñëw ci vidéo bi seetaan ko ba mu jeex nga def ci réflexion bu am solo réflexion boobu nga ñëw bind ko comme commentaire nit ñi bu ñu liiree commentaire ba egg ci sa commentaire bu ñu ko liiree sa commentaire daf leen di dolli ci vidéo bi ñu seetaan dañuy jàpp yow mi kat borom xel mu rafet nga su ko defee lu ñuy def mooy dañ naan naa abonné ci kii suivre ko dañuy cliquer bu ko defee sa profil mu génn ñu abonné sa chaîne loolu lu gaaw may nit ay abonné la mooy ngay dem ci yeneen vidéo di fa commentaire yu positif yoo xam ni xel la da ngaa commentaire boobu ku ko lire day xam ni yow mi borom xel nga loolu lu am solo la voilà wala nit def ci vidéo lu am solo nga ñëw commentaire bu positif wax ju baax loolu da lay indil ay abonné mais doo gis kenn saaga nit ki cliquer dem ci seenam abonné déedéet mais boo commentaire boo xam ne xel la tegee nit ñi da lay indil ay abonné loolu ngeen bàyyi ko xel baax c'est très important nag voilà fii mu defal ñu bi ci topp pas d'attaque personnelle fii mu defal ñu pas de promotion fii pas d'attaque personnelle waaw maanaam nga bañ a nit ki nga seetaan vidéo bi di commentaire yoo xam ni au lieu nga wax ci li ñu wax ci vidéo bi ngay dem di attaquer nit ki nekk ci vidéo bi directement voilà waxoo ci li mu wax mais jëmm ji nga dem di attaquer te loolu amul njariñ léegi nag ñun ñett yàlla ñuy xool choisir bii lañ njëkk a jël politesse ak respect moo ko cliquer gis nga ñëw ne section 1 section 2 bu la neex nga cliquer plus bi soo ko dugal section su neexee soo cliquer directement section bi créer boppam dugal bind bi en même temps moo tax foofu loolu la ñuy def moo gën a gaaw ñu def tamit pas d'attaque personnelle laay def deuxième position troisième position bi ñu def promo amul ma solo parce que ku def sa lien tam du jàll bi ma def pas d'hors sujet voilà waaw bu kenn def hors sujet maanaam politesse ak respect pas d'attaque personnelle pas de hors sujet voilà yii laay dugal léegi mën naa ñëw nag ma def enregistrer voilà léegi enregistré wu na say commentaire filtré nga ko ni nga bëgg muy doxee li nga bëgg mu génn moo si génn li nga bëggul mu génn doo si génn nii mooy ni nga xamante ni maanaam noonu lañ koy filtré léegi ñu wan la nag comme par exemple say commentaire bu fekkee nit ñi dañoo commentaire yoo xam YouTube bàyyiwul mu jàll loolu fan nga koy mën a gisee loolu li ngay def mooy da ngay ñëw fii ci onglet commentaire soo ñëwee onglet commentaire YouTube par défaut dina la defal li nga commentaire publier yaa ngi gis ni fii yi nga liiragul la maanaam publier mais yi nga liiragul soo la neexee nga supprimer fii mu defal la commentaire publier yëpp rek mais yi mooy dañ ko publier te ñëwagoo benn nga liir ko aimé ko wala nga tontu si comprendre nga voilà yi aimé woo benn nga tontu mun nga ñëw nga aimé commentaire wala nga tontu si comprendre nga voilà. waaw ji nga kii waaw ji nga lii la kii ji nga commentaire bi ji nga mi nga xam ne dama ci vidéo bi ne capitaine Touré dafa gëm boppam bàyyi dem di liggéeyal gars yi liggéeyal boppam ji nga maa ngi ko doon wax yàggul après mu ñëwaat mairie Dakar di ko jël muy nangu ji nga moom mu ne ma capitaine Touré maanaam même bu fi commencé liggéey boppam tamit waaye gars yi daal maanaam dañ koy sonal duñ ko bàyyi muy may jàmm maanaam nguuru Macky gi daal moo baaxul quoi voilà xam nga gis nga lii la nit da ngay wax sa xalaat nit bu defee mais def vidéo nga àndoo ci li mu wax rek nga ñëw dagg ay saaga loolu c'est dommage quoi te Sénégal nag loolu yaakaar naa youtubeurs yi war nañ ci di gën a mën a communiquer pour nit ñi di ci bàyyi xel ñiy seetaan di ci gën a bàyyi xel voilà léegi nii la daal da ngay ñëw nga xool yi nga bëgg approuver nga approuver bu doon dafa am tey yi boo xam ni da nga ko bëgg supprimer nga supprimer ko et cetera mais yi commentaires yi public na ci vidéo ba comprendre nga daf maa woon rek yi ma liiragul fii su ma kosee du ma supprimer fii dalay wan commentaire yëpp li nga lire ak li nga liiru yëpp mu nekk ci vidéo ba la lay wan comprendre nga léegi bu nag fii mooy nekk en cours d'examen mooy yi nga xam ne YouTube daal da kaa jàpp ni daal am na lu ci nekk wóoru ko wala wóoru na ko YouTube bloqué pour yow nga ñëw xool waaw fii en cours d'examen boo cliquer fii la lay indil commentaire yi nga xamante ni YouTube daal am na lu mu ci suspecté gis nga bii li tax YouTube suspecté ko bloqué ko mooy kii publicité lay def gis nga mu def son uno site yi surtout porno lay nekk toujours
los mejores conciertos maanaam mu def ni maanaam daal meilleur concert xaw ma waykat sàngam nangam espagnol sax la ko bind. léegi yow boo cliquer fii site bi mu bëgg a defal nga defee ne concert la de bu dee da nga bëgg musique nga defee ne concert la nga cliquer ko mu lay yóbbu site pornographique la lay rediriger voilà YouTube bloqué na ko léegi man la laay def damay ñëw fii ma supprimer ko comprendre dem na. kii moom mu ñëw Ñànku TV ñëw def laal leen pouce bleu yi ak abonné bi te bu leen fàtte partager ngir ñëpp jariñu si mu def vive Pape Mor Lo waaw moom ji nga mais YouTube tax mu bloqué commentaire bi parce que bind bii la mënut a xam jees bi mu def vive Pape Mor Lo ML xam naa da ko bëgg a hashtagé waaw léegi YouTube nag ñu ngi bloqué ko kii dama koy approuvé voilà approuvé léegi ñu xool bi step bi la la def je viens de m'abonner entièrement d'accord avec vous parlons environnement de temps choses utiles et méchanceté au Sénégal je vous suis depuis Diourbel et cetera voilà mu ne moom ndax mën naa la contacter bii voilà mu nekk lien waaw moom moo indi problème moo tax YouTube bloqué ko voilà mais mën naa ko approuver waaw parce que moom dafa commenter ci vidéo rek saagul deful dara léegi nag fii ngay dugg di xool ñi nga xam ne YouTube da leen a bloqué te ñu wax lu baax te YouTube si am daal lu mu détecté ci kii bi ab arobase la wala ab dièse wala ab lien wala dara bloqué ko te ñu commentaire yu normal nga ñëw approuvé ko mu dem feeñ publiquement comprendre nga voilà nii mooy ni nga xam ne noonu ko koy filtré léegi li moo nekkoon vidéo tay bi ngeen bàyyi ko xel te lu am solo nag commentaire yi bu ñëpp doon ko paramètre normal léegi lu bari wàññeeku ci vidéo YouTube yi mais ñu bari nag yi duñ ci dugg duñ ci am solo am na ñoom sa seen ay commentaire duñ ko lire waaw te nag dafa am solo booy def ay vidéo waaw ngay ñëw di vérifier say commentaire di xool maanaam ñi abonné sa chaîne ak ñiy seetaan vidéo yi maanaam lan lañ xalaat ci say vidéo loolu am da ci baax parce que léegi-léeg dina am ñu lay jox conseil yu am solo yoo xam ni boo ko appliqué da nga gis da lay amal njëriñ kon ñu ngi leen di remercier ci seetaan bi yoon seetaan vidéo bi di leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf